asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne nii ñu ngi sapoo di seetaan suñu site bii di Sénégal Web ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne nii mooy Touba Olom gi seet si ki nga xamante ne nii mooy Mame Thierno Gueye Mame Thierno Gueye nag ku ne xam na ko muy ndaanaan nekk jàngkatu xasaayit bu mag fii ci Touba Olom gi tey ñu ñëwoon pour dalal ko Mame Thierno Gueye ñoo ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay siyaare soxna Ma Anta ñu ngi lay siyaaral bu baax a baax di nuyu mbokki taalibe yëpp di leen ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm ñu ngi siyaare ñëpp jërë ngeen def. Mame Thierno ñu ngi rafetlu bu baax a baax nuyoo bi nga xamante ni macha allah am na solo te ñu ñëw pour bëgg a waxtaan ak yow parce que ku ne xam ne ne activités yi ak koor gi ni muy doxee ñu bëgg a laaj loolu ak li nga xamante ne nii mooy jàng mi nan lay demee. waaw soxna Ma Anta laaj nga laaj bu am solo jamonoy koor gi moom ak njàng mi day xaw a kii daanaka du bëri lool daal boo xoolee laylatu xadar la ci doon ak ñaar fukki fani koor gi. waaw ak yenn programme yi ndawaan yi rek waaye koor gi moom daanaka njàng mi du xaw a bëri noonu daal waaw ginnaaw koor gi daal mooy ëpp ay programme ak yooyu waaw kay. waaw Mame Thierno ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax am na solo ñu lay laaj tamit comme njàng mi yéen jàng yi ngeen di nga xam ne da ngeen koy faral di jàng ñu gis ne tey macha allah mi ngi kii daal parce que mi ngi dem parce que ñu bëree ngi ci yéen nan ngeen koy dundee ba xam yéen jàng mi da ngeen koo këru wala loo xam ne day ñëw seen bopp yi la. wala bala ngeen a jàng da ngeen koy nafar wala nu muy demee noonu. waaw jàng mi nag xam nga moom day liggéey boo xam ne nii boo ci nekkee rek day laaj pas-pas ak positif ak bëgg yéene ju mat sëkk bu ko defee moo lay poussé ci nga mën a doxal yu bari yi ngay bëgg loolu day bokk ci ngay ànd ak suñ comme gars yi nga gis rek ngeen di ànd di répété ngeen dem bay tamit njàng mi day dem ba toll foo xam ne bëriwaay bi ak yooyu day dem ba doo jot ak répété sax dootu leen ko am waaye fu ngeen toogee rek. loo wax rek ñoom it dañu mën a dégg la ngay wax fekk si la ca bu ko defee day dem ba dootu laaj loolu daal ndax njàng mooy bëri bu ko defee loolu day dem ba day yaatoo nu ne bu ko defee nag ci biir njàng mi ñi lay aw sax lay lekk ñooy indiwaat yeneen daaj yoo xam ne da lay dikkal ci biir nga di ko mottali ko ci sam njàng moo noonu daal lay demee moom waaw kay. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax comme tey projet yi nga xamante ni am nga ko ci njàng mi lan lay doon ba pare yow njàng mi nga xamante ni yaa ngi koy def. kañ nga ko commencé ak ñaata album nga dooree. waaw boo xoolee njàng mi moom bi ma ko dóor ak léegi yàgg na ndax def naa ci ay at yu bëri yaakaar naa bu matut fukki at ak juróom it jege na ko daal waaw suñ projet it bokk na ci jëmale ñi nga xam ne dañuy faral di ànd ak ñoom ñëpp ñu am yéene jàppale leen ci ñoom lañ koy tàmbalee daal jàppale kun mën a jàppale tamit ci nga nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi suñu yéene mooy jàppale la ci suñu kem lay kàttan ngir nga am taxawaay bu wóor waaw boo xoolee nag album yi tamit ñu ngi ci comme nii rek waaw boo xoolee soreeguñ ci lool waaye li teewut tur wi dem fu ne daal te tamit ñu ngi jàng fu bëri ci biir réew meeg yooyu daal waaw kay. waa ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax album yi tey yi nga jàng yëpp ins bi am na yoo xam ne ñu ngi daw ci YouTube bi wala. waaw instant bi YouTube bi boo duggee rek. da ngay gis Thierno Gueye boo bindee Thierno Gueye xasaayit Touba Olom ga yu bëri ci cant yi ni jàng ak yu demee noonu boo ko soxlaa boo duggee foofu di nga gis yu bëree ngi ci boo defee lépp loo ci aajowoo rek mën nga koo am na ci yoo xam ne tamit bu yàlla dogalee mu jaral la nga dox yenn itte yi mën nga cee jot ci yu bëree bëri ci yenn ci ñun ñi nga xam ne ñooñu jege yaru yu mel noonu bu ko defee noo ko soxlaa daal incha allah. waaw mën nga koo jot soobee yàlla suñu borom. njàng mii ngeen di jàng mu mel ne muy xasaayid Serigne Touba yi tey jafe na wala jafewut. waaw njàngum xasaayid moom lu jafe la ndax boo ci nekkee di ndaw di nga dégg lu bari faaw tamit nga nungu jaayante niñ koy waxee ndax sëriñ bi ko am dimbali nu ci baaxam gi bañ nekk ci amee ko woon ci nen nu yomb moo tax ñun ñi nga xam dañ cee nekk faaw ñuy jaayante bu baax. mënu cee ñàkk waaw faaw muy métti nag waaye nag bëgg gi ak yéene ji ak dimbalal sëriñ bi rek moo la ciy dimbali ba yow dootoo yëg sax ay coono ak yooyu waaw ndax tëdd guddi nit ñëpp di nelaw nga nekk ci kii bi di bëggal jaami yàlla yi loolu yombul waaye nag sëriñ bi jar na lu ëpp loolu daal moo tax faaw noonu rek lañ ciy doxee daal suñu yéene nag day ëpp lu ne sax waaye nag liñ ciy sàkku rek mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa waaw di ñaan sëriñ bi dinu ci dimbali mbooleem koo xam ne ni dangaa bëgg xasaay di ko bëggee loolu rek mooy suñu tolluwaay ci yéene jin ci am ak yooyu moo tax duñ ci yëg ay coono waaw ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ku xool ci borom lim ci dajoon rek dootoo ci yëg dara
loolu sant ci rek ak nekk ci waaw. dëgguma la maam Thierno mais tey jii ñu gis ne yaa ngi ànd ak ay ndaw ñi ngay àndal macha allah tey jii ku ci nekk am na talent seen ànd bi nan la commencé daal nan la dooree. waaw ñi ñëpp fi ne boo xoolee li naa sëriñ bee mën a boole rek ñoom ñii bi ma dooree njàng. waaye ñoom ñii ñëpp ku ma ci soxla boo waroon a jàngi sax da nga koy bàyyi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa xasaay di te loolu yombut amul kenn koo xam ne nii ci ñoom ñii dara boole nañu lu dul sëriñ bi buñ demoon jàng mu métti sëriñ bi lañ ciy yëg buñ demoon jàng mu neex sëriñ bi lañ ciy yëg nga xam ne sëriñ bi rek lan ma toppee daal moo waral ma ne tamit wax dëgg yàlla loolu laa yëg ci ñoom daal ñoom ñi ñëpp samay rakk lañ ñoo ma gënal sama jëmm ji ndax bañ naa ko ba su ma leen déggee sax ñuy jàng comme noonu nga ko waxee ñëpp am talent dootuma bëgg sax yëkkati micro damay bëgg toog di leen diglu rek waaw ndax loolu man sama ndam la waaw ndax wax dëgg yàlla yombut ci nit ki mën naa nekk ci mbir yàgg ca lool te du am dimbal lu tolloog bu kenn ku génn ci moom mën a jàng lu dégg kon man su ma ko yàlla defalee wax dëgg yàlla tamit dama koy téye ndamoo ko safoo ko mu neex ma lool waaw lu ma neex la nag waaw loolu moom yàlla xam na ko. à part jàng yi ngay jàng tamit ci lan ngay doxaat ba xam ci jàng mi nga yem wala am na yeneen yitte yoo xam ne yaa ngi koy dox. waaw boo gisee daanaka ñun moom suñu projet bëri na comme noonu nga ko waxee rek ñu ngi ci njàng mi ay commerçant lañ tamit di liggéey waaw yu bëree bëri ñu ngi ciy dox daal yor nañ yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ciy dox waaw ndax tamit comme dañ ñoo yaakaar am ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk ci suñu ginnaaw ñu war leen a jàppale faaw tamit ñu am lu ñuy jaayante ngir di ko am ci sutura soo xam ne mën nañ leen cee jàppale bu baax ndax ñii ñëpp samay rakk leen maa leen war a taxaw waaw moo tax yu bëree bëri du ma toog rek di xool daal te ñoom tamit dañuy bàyyi xel ci man waaw te xam nga am jàng ak ni muy doxee mën nga koo man lool di jàngi chaque jour mën nga koo mën tamit ñenn rek di la jàngaloo kon nag day baax ci nga am loo ko booleel bu ko defee la ciy génn di nga ci mën a dimbali sa bopp dimbali ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen moo waral rek te tamit ñu yaatal suñu bëgg ak suñu yéene ci njàng mi ak liggéey bi ak yeneen daal waaw comme noonu nga ko waxee rek waaw. macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kàddu yi am na solo tey nag dañoo bëggoon nga dugal ñu ci xasaayid Serigne Touba yi. likun bikun sarmadan jal masiri asa jawfal fara lil wara mislal ma'arine likun sarmadan wajal masi sa jawfal xaadim leena likun bikun sarmadan wajal masiri asa فالفرع للورى مثل المعارين لكن سرمدا وجل مسيح ساجوا فالفرع للورى مثل الماء خادم لنا لكل بكل سرمدا المسير ياسا والفرع للورى مثل المعارين لكن سرمد الوجه المسير ياسا جوف الفرع للورى مثل خادم لنا صرف تواجي لمن دي جميع بكل أتواصل بالممدوح في النصر لمن يقضي جميع بكل أتواصل بالممدوح في النصر فتحاجي لمن دي جميع بكل أتواصل بالممدوح في النصر لمن يقضي جميع أبي كل وتواصل بالممدوح في خادم لنا على البرايا وأكرمها دل سجاد لي بالميم والنون على وأقصاها رميها إن السجاد لي خادم لنا لما الكساني ورو
ni wa adamale raate sakiral kalam khiwanone liman kasani waraw wane wa adamale yara ati sakiral kalam khiwan wanoni liman kasani waraw ni wa adamale raate sakiral kalam khiwanone warawani adamali araati sakiran khadim lena ubbi wa wode warit wani wa mahamadat manabani bima khadfa khamasnana ubbi waril wali wa ma madat liman aba Bamba neena ya rabbi salli bitas limin bila adadil la basiril nasiril milka mamnun ya rabbi salli bitaslimin bila adadil ala basirin khadim neena ya rabbi salli bitaslimin bila adadil la basirin nasirin milka mamnun taslimin bila adadin ala basirin nasirin milka mamnun nabiyikal mustafa salihina ma'al wa kun bi kulli fi badin wa maknun bisa kun bi kulliya fe wa kun bi kulliya fi badil wa maknun kulliya fi badil wa maknun wa kun bi kulliya fi badil wa maknun fi badil wa maknun yenent bi mooy maami Adama mamam lii la tere wax maami Adama la mamam wóor na Yàlla wa Seydina Muhammad juddoom ba rafet lool mamam xayrul anbiyaay mooy maami Adama mamam lii la tere wax maami Adama la mamam wóor na Yàlla wa mamam lii la tere ya wax mooy maami Adama mamam wóor na Yàlla yenent bi mooy maami Adama mamam lii la tere ya wax maami Adama la mamam wóor na Yàlla wa mamam lii la maami Adama la mamam wóor na Yàlla yenent bi garab ya daan wax ak asim jalaw ya Yàlla yak doj ya naan Yàllahu garab asim jalaw ya de wax Yàlla yak doj ya naan Yàllahu garab ya daan wax ak asim jalaw ya yak doj ya naan Yàllahu asim jalaw ya Yàlla yak doj ya naan Yàllahu Mustafa Njaay Yàlla yak doj ya naan Yàllahu ana soppe Yonent bi loxo ca kaw Njaay Yàlla yak doj ya naan Yàllahu doj ya naan Yàllahu Njaay Yàlla yak doj ya naan Yàllahu macha allah am na solo bu baax a baax wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ parce que xam nañ ne tamit macha allah jàngkat bu mag nga te it buñ fi ñëwee contentement rek lañ fiy jëlee kontaan nañ bu baax a baax
naka noonu nag ñu ngi ciy ziaraat bu baax a baax ñi nga xamante ne nii ñu ngi safoo bu baax a baax suñu site bii di Sénégal Web ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di wax ne kontaan nañ bu baax a baax ci ni ñuy teewloo site bi ñu ngi leen di ziar bu baax tey nag Mame Thierno kontaan nañ bu baax dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne nii ñooy seetaan suñu site bii di Sénégal Web. waaw soxna Manta sama xarit maa ngi lay ziar waat bu baax di wax ne li ngeen def rafet na rëy na ñu ngi kontaan nag bu baax di wax ne képp koo xam ne ni yàlla dogal na rek nga am lu baax te bëgg ko te am loo bëgg a jàllale Sénégal Web moom yaakaar naa ne ñëpp ci gis seen bopp macha allah ñu ngi ñaan suñu borom jëmale ko ca kanam ci barke Seexul Xaddim xañ na maanaam taabee xat waaye yu bëree ngi fi yoo xam ne nii mën naa jàll waaye nag nañ ñaan yàlla dajawaat ci beneen yoon rek incha allah ñu ngi siyaare waat soppe yi yëpp nag di leen ñaanal jàmm di wax ne émission bi moom ñu ngi koy may mboolem soppe yi fu soppe nekk rek na nga dugg si ci site bii di Sénégal Web bu ko defee di fesal si yéene bu baax ci suñu itte ndax ñun ak ñoom moom yàlla jaxase nañu te lépp day gën a rafet waaw ñu ngi siyaare waat ñëpp jërë ngeen jëf soxna Mante ñu ngi lay siyaare di siyaare sama caméraman bi nga xam ne macha allah moom tamit jàpp na ci liggéey bi jërë ngeen jëf. waaw ñu ngi ziar bu baax a baax di ziar sëñ Fallou sama caméraman bu ñaawut bii nga xam ne moom laa àndaloon ñu ngi koy ziar bu baax a baax kon nag macha allah dañu bëgg nga tëjal ñu ci sëñ Saliou rek mu daal di jeex. jukkoom yaa ngi nii sawa ji déggulul bay dee la ki lee dëddu te mooy yonal du xëccoo oto ki taax bàyyi soxna waalo ki lee dëddoo mooy yonal bàyyi saal jukkoom yaa ngi nii sama waa ji déggulul bay dee la ki lee dëddu te mooy yonal du xëccoo oto ki taax sel set maanu gore kile dodo mooy yonal Baay Saal jukom yaa ngi ni sama waaji déggulul kile dodo mooy yonal du xëcco oto ki tax jukom xutbu samaan balaquna kile dodo mooy yonal Baay Saal jukom yaa ngi li sama waaji déggulul bayit yi le kile dodo mooy yonal du xëcco oto ki tax jukom sel set maanu gore kile dodo mooy yonal du xëcco Seex Saali woowetal nga nu sa dem gi dal yow la nu xam nga dem banu fu ni jëleeti xel mu dal sa dem gi dal jaxal na noo Sëñ Saali woonu daa xamal Yàlla ak yonen tarbiya yaa nu ko defal kuy wuutu ki ci li amul Yàlla ak yonent bi bega Baay Saal donga yi tey ji ñàkk nanu mag ñi kasaka donga yi tey ji ñàkk nanu mag ñi kasaka yëgal ne kii ñépp ko jooy ku mel ni moom taxawatul mag ñi kasaka ñàkk nanu ñépp ko jooy ku mel ni moom donga yi tey ji ñàkk nanu yëgal ne kii ñépp ko jooy ku mel ni moom taxawatul mag ñi kasaaka ñàkk nonool ku mel ni moom taxawatul Sëriñ Saaliw Mbàkke yàlla na suñu borom yokki leeram